néegi indi leen ok salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mamour Cissé ñoo ngi leen di ziyaaraat bu baax Cissé man la soxna Astou Mbaye Sidibé yaayu daara internat Fatihul Bichri bi nekk fii si Ngalel Ndar Saint-Louis waa kay ñoo ngi leen di ziyaaraat mbokku taalibe yi bu baax di jéggaluwaat ci vidéo yi di jéggaluwaat bu baax ngir jëmmi alxuraan ak xasida yi waaye gis ngeen de daara ji nu nekk yéeféer bi ko jënd ni nanu weddi yàlla lépp lu jëm ci xasida Serigne Touba yi ñu teg ka gis ngeen tey mi ngi nii sonal nañu lool néeg yi xale yi doon tëdd xoolal ñoo ngi ko tojat yépp suñu kaw gis ngeen ñoo ngi ci liggéey bi daara jàngi nii ñoo ngi nii si liggéey bi yéen ñëpp ngi koy gisandoo yéen a ko gisandoo liggéey baa ngi nii sonn nañu lool fee ngeen di seen na la ne ci roq bi nii wala mu daan jàngalee alxuraan ak xasida yi gis ngeen ñoo ngi nii kuuli nañu def ko douche lii képp kun ko waxul duñ ko gëm ñii bañ Serigne Touba ñoo ngi dund ba léegi nii ci këru àdduna bi lii lépp lan moo ko waral jënd na kër gi ni sunu nangoo xasida Serigne Touba yi ak alxuraan bi ñu reyal kaka ba mu dee ñu dëkk ci kër gi mu jox ñu passeport diplomatique jox ñu lépp lu ci war mu jox ñu ko ngir jëmme alxuraan ak xasida yi ñu bañ loolu ba tëdd ci lan ñu ko ñun ay taalibe lañu ay njabootu Serigne Touba lañu dara jaraloonu sunu àdduna ak sunu diine ñu koy yàq ngir pay-payu àdduna ak koom-koom léegi nag lii la ñu def nii gis ngeen néeg bi xale yi doon tëdd mi ngi nii ngeen gis xool leen gis ngeen ñoo ngi nii mi ngi nii ñii na ko def nii ñooy xool vidéo yi bu baax